bañ koy bundu xataal di ko Makka ba mënatul supporter yàlla subhaanahu wa taala moo ko ne génnal. te mënoon ko fajal. génnal montagne Makka yi lay daaneel rek mu jeex. mënoon ko fajal waaw ba muy génn. bi ñu dóor du mën nañu ko Taayif. ba Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu di wax naan laaqa min as-sufahaa'i maa laa afuuhu bihi wa saaqa admaw fa saala damu min qadami nee na ca Taayif daal def nañ fa yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne takkat dafa ne woon mi ngi dem ci kër ay nijaayam. biñ ko sonnalee Màkka daal di daw dem Taayif ñu daal di ko dalal biñ ko dalalee dugal ko si biir néeg bi ba ne ko bisimilah jàmm fii moom say nijaay fi nekk incha allah dara doo fi am benn problème ndeke def nañu campagne sensibiliser dëkk bi xale yi dof yi xaj yi ñii taxawee ci mbedd mi ba fa mbedd ma yem ñii taxawee ci côté bi ñu daal di ko ajal ne ko génnal yonent bi génn ñu ne ku am kurpeñ dóoral ku mën a sànni xeer ku mën a xëtal ku mën a gajjal ku mën a mattal ku mën a wéqal yonent bi salaay salaam avant muy génn dëkk bi ci boobu situation la nekk ànd ak moomeelam ba muy Zeyd ibnu Haarisa sama turandoo Zeyd di daw di ko wër Zeyd El Hadji Malick nee na foofa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj na fa loo laaqaa daje na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mina sufahaa yi ci dof yooyu saay yooyu kàccoor yooyu mbir moo xamante ne laa afuuhu bihi man Alaaji Malick du ma ci yegg mukk du ma ko wax yonent bi keroog daj na loo xam ne du ma ko wax am naa kersa ci wax ko billaay li fi may yem daal mooy fa saaqa at maw duma nañu ko toj nañu yaram ba deret ji di kuule bay wàcc ci tànk bi muy sëgg di fomp deret ji pour mu bañ a laal suuf parce que yàlla xamal na ko ne ko bu sa deret laalee suuf àdduna tukki mu ne ëpp naa def mu xëcc ci deret ji wa saaqa at wa saala damu min xada bi mu demee ba génn foofu dafa daanu xëm afaaxa bil qarni ay qarnu saali bi aw qarnul manazili miqaatun li najjihimi fajar gi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yow Jibril ne ko yàlla gis ñaari malayka ñu taxaw mu ne ñii ñaan la mu ne ko ñun ñooy ñaari malaaka yi nga xam ne ñun la yàlla jox responsabilité al asxabayni ñaari montagne yi la tiim ñaari montagne yi tiim Makka ak Taayif nga xam ne ñoo la teg lii tey kenn ki moo yor bii kenn kee yor bii yàlla ñee na boo joxee ndigal léegi mu bëmax montagne bi kii bëmax montagne bi ñu daje ñu écrasé Makka ak Taayif yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rot ni ëpp naa def yow yàlla allahumma ixfir li qawmi innahum laa ya'lamuun yàlla baal leen dañoo xamul yàlla baal leen imam sunu animateur mu ngi jooy imam waaye waaw dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na foofu bu ko neexoon keroog jooje mu ne ñaari malaayika yooyu tàncale leen ñaari montagne yi bu ko defee ñu écrasé imam cool DJ daanu na barakallah waaw régime ñu seetaan clip ñëwaat